mais daawuñu def mbooloo Allah non loolu mooy bidaa. wax ju rëy na sa wax fort nga yëngal nga am borom yuur gu woyof gu dem topp kooku di yëngi jàpp ni nit la topp waxuma ak sëriñ fekk ni toppoo sax nit bay topp sëriñ. Allahu akbar nekk am nga sa xel na nga xool baax yi ñu lay tere ñoom sikar yi ngeen di sikar bidaa la bàyyil nga bàyyi astaghfirullah yi ngeen di wax ci jàkka ja bidaa la bàyyil nga bàyyi allahumma salli yi ngeen di wax ci jàkka ja bidaa la bàyyil nga bàyyi laa ilaha illallah ji ngeen di wax ci jàkka ja bidaa la bàyyil nga bàyyi kii koy seen mbokk mi gaañu ngeen koy ñaanal yàlla bu leen ko def loolu bidaa la. benn mbir moo xam suñu mbokk yi waaw suñu mbokk yi day vraiment dagg nañ suñu vidéo yi sax ba kole ko fi ngay wax ci wàllu jàkk yi ñu tabax maanaam place yi nga xam dafa am jàkk yi am néew maanaam yi am ay bàmmeel ndeysaan mais nag defe naa seen dégg-dégg sorewul loolu nag bëgg naa tamit nga ñëw ci parce que am na ñoo xam ne xëy na affaire bi xaw na leen effectivement ala kulli haal xam nga Boubou Ngari moom je veux dire oustaz Omar Sall Omar Sall xam naa nag moom am na lu ko naqari parce que dégg naa muy wax naan du professeur. wala xëy na sax professeur la ci ñi koy déglu xam nga loolu sax mooy moo gën a nekk ñàkk am xam-xam. wallaay ndeysaan wallaay dafa manqué lu bare. moom dama xaw a am ci moom ñeewante tuuti. moom Omar Sall. waaw dama ko yërëm ndax dama ko xam bu yàgg te xamuma. ndeysaan. dama ko xam bu yàgg te xamuma man ko ñu Farba laa dëkk Caare Kaw moom mu dëkk Touba Thiaroye su ma waxee loolu. dina ko xam nga ko xam nga. am na jàkka ju nekk ko ñu Farba. bu ñuy wax jàkkaay Baye Mass Fall. bu amee tuuti mémoire bu fàttalikoo dana fàttaliko li may wax du ma wax nag la ca xew. parce que man du ma yàq nit ba mu doonte sama noonu la. du ma ko waxal lu ñaaw jamais. jombal naa sama der rus naa Mawlaay Seyal Hadji Abdel Aziz. rus gu toll ni du ma yàq nit. jamais waaye jàkka jooja am na lu fa xew bu yàgg moom dikk na fa bu yàgg boobu yii yëpp mu nekku ci woon am ci situation yu mu nekkoon am nu mu fa doxale fekk fa sama way jur mu am nu mu jëflantee mu dem Baye Mass su ma waxee loolu dana fàttali ko li may wax moom alaa kulli xaal bëpp boobu laa xaw a am ci moom ñeewanti parce que comprendre naa ko ndeysaan comprendre naa ni mu demee passé yi mu jaar yooyu macha allah waaye li ma ko bëgg a wax si yoolu mooy que amul importance ngay jéem a déformer waxu nit pour jéem a yàq xam nga dafa am man li booy di wax dañ laa yónni yàkkamti la waaw man jeunesse bi dañ maa yónni yàkkamti dafa am ñooy gindi yow dafa am ñoo xam ni dañu nekk ci guute nga war a génne ci guute gi ñu nekk xaaj njaga man dama am luñ ma sant pour ma wax ko xam nga yooyu du ma wax yooyu du samay wax bu ñi ma xam nañu loolu man dafa am ñu ma sant xamal ma ni ma waxal lii billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa amoo droit noppi amuma ci droit ni ma jàngale lii nitu yàlla yu am cër ci yàlla boo xam ne yaakaaruma ni nit ak jinne bare na ko am ñoo ma jox mission ñoo ma xamal li ma xam sant ma mission bi ni ma alaaji waxal jeunesse bii mu am lu bare lu ma war ci ñoom moo tax boo gisee xaaruma ci dara ci li may def looloo ko waral parce que xaaruma ci dara parce que dafa am lu ñu ma sant dama koy def rek waaye li ma pare ñoom pare wuñ ko xam naa loolu parce que man dafa pour défendre pour jeunesse Sénégal pour sama réew pour liggéeyu mag ñi man je suis prêt à donner ma vie te xam naa ne ñoom pare wuñ ci loolu parce que dañoo bëgg àddina dañoo bëgg a dund dañoo bëgg seen bakkan te man bu ñu si yàq bu ñu pare woon tey ji pare naa suba ñu tayul ñun ñëpp exécuté ñu parce que xamuñu sax lu ma capable ci li may def ni xamuñu ko sax dañuy gis ni rek te comprendre luñu li xew ndeysaan waaye du ma seetaan mukk seytaane ñëw di yàq dugg ci réewum Sénégal fekk maam Seydi Hadji Malick bay ko ab di as gor bu rafet jikko jàngale xam-xam jàngal ñu diine ju rafet wallaahi jàngal ñu lislaam bu rafet jàngal ñu jikko yu rafet maam borom Tuubaa ñëw jàngale xam-xam samp li mu samp jàngale diine jàngale jikko yu rafet jàngale tedd nga koy gis ci ay njabootam nga dem say kër Seydina Limaamu loolu nga fa fekk nga dem Fuuta ñu gën la ñoo la gën a yegg ñëw Njaasaan fekk fa loolu nga ñëw Njaasaan fekk ñoo la gën a pare dem Kawlax fekk ko fa ala kulli xaal nga dem Kawlax fekk leen ñoo la gën a feebar ci bëgg yàlla ak bëgg yonent yàlla Muhammad ay mille depuis 100 ans des siècles ñooñu ñi ngi jël seen bakkan sacrifier seen àdduna teg seen lépp ci jàngale alxuraan sanc ay daara defar ay nit yëkkati drapeau l'islam yëkkati drapeau Seex joxe seen bopp nga bëgg ma bàyyi ay makaak jógee fële ñëw di yaxat caxatee loolu ay nit yoo xam ne représenté wuñu dara ñu toog di leen seetaan mënul ne non loolu mënul ne mënuñu comprendre lu ma capable pour loolu
billaahi wal kitaab mënul nekk. duñ ko mës a xam. xam nga Njaga naka ngay accepter naka la nit mën a comprendre xam nga li may wax ni man li may wax man Hadj Madiama du may luxus wala may jommale. déedéet man li may wax nit ñi may déglu am nañu xel dañuy déglu xam nañ li may wax xam nañ li tax may wax. te dama leen di indil loo xam ne yaay def sa choix yaay décider yaay xalaat ba xam jub na wala jubul du man maa la koy choisir. man je suis comme ça du may ñëw forcer la benn idée du ma ko def nit. du ma ñëw forcer la sama pensée du ma ko def. dama lay tegal ay dalil ni la xoolal. à toi de choisir. daal na fa man shaa fal yu'min wa man shaa ankara. jeex na ku mu neex. gëmal bu la neexee weddil. bu la neex nga weddi. fa man shaa fal yu'min wa man shaa ankara. ala kulli xaal. ndeysaan xam nga léegi tey kii nga xamante ni si da nga gis mu dikk fonk julli. jàkka yi ngay dégg Sénégal ñii avant ñuy judd dañ fay fekk ay junniy jàkka dafa am ñu ko fi def. sànqal fi diine. samp fi wasifa ak xadaratul juma. samp fi yëkkati tur yàlla. ñooñu liggéey ba agsi fii yow nga dikk ñu leen di sikkar yi kenn sikkar baaxul bàyyi leen ko. ñuy julli toog mais daawuñu def mbooloo Allah non loolu mooy bidaa comprendrewul yow da nga naan lii sunna la saxaaba yi def nañ ko mais mode biñ ko defee moo tax mu nekk bidaa ndax saxaaba yi xamuñ ko saxaaba yi musuñu toog nekk mbooloo sànni benn affaire ñëpp dajaloo toog di gën gauche droite Allah non sëñ bi lii folo c'est du folklore bu la naqaree deewal mais folo du diine. donc ngir yàlla ku nekk am nga sa xel na nga xool baax yi ñu lay tere ñoom sikar yi ngeen di sikar bidaa la bàyyil nga bàyyi astaghfirullah yi ngeen di wax ci jàkka ja bidaa la bàyyil nga bàyyi allahumma salli yi ngeen di wax ci jàkka ja bidaa la bàyyil nga bàyyi laa ilaha illallah yi ngeen di wax ci jàkka ja bidaa la bàyyil nga bàyyi kii kuy seen mbokk mi gaañu ngeen koy ñaanal yàlla bu leen ko def loolu bidaa la. ànd naa ci benn mbokk bu génn àddina ñu koy rob kenn ci ñoom ñëw taxaw ci biir ci armeel yi di waxtaanu boppam waxtaanu xalaatam bu ay waaraateem di wax pendant 1 heure de temps ba pare nii ci nañ dem maanaam amul ñaan. subhanallah. ma ni kii est-ce que nit la moom ñun ñu toog nii al qul wallahu ahad. naka la li muy waxtaanam yu ñàkk fayda yi di gënee loolu. nga bëgg sa mel ni kuy sànni kañ a guddee. waaw moom wallaahi ak nit mu toll ci yàlla. moom d'accord naa toog taxaw ci biir armeel yi. waxtaan xelum boppam ba doyal. waaye nangu ñu jàngal ko ixlaas. waaye mais lii est-ce que kii nit la. est-ce que lii kii nit la. alaaji loolu mi ngi tas àdduna. waaw mais c'est ça mon problème est-ce naka la nit mën a seetaane loolu parce que man dama bëgg kii may waxal mu xool. kii nga xam ne d'accord na taxaw ci biir jàkk di waxtaan waaw nit boo fekkee ni da ngaa war a góorgóorlu ci yàlla sa àddina di waaraati ci biir armeel yi. denc nañu néew mu tiim ko taxaw tiim bàmmeel bi taxaw di waxtaani xelu boppam. bàyyi waxu yàlla. bàyyi ñun ñëpp taxaw di ko déglu pendant 1 heure de temps bu pare ni ay ca na leen dem maanaam d'accordul nga toog ni xul huwa allahu ahad jàngal ko benn fatiha ak benn ixlaas mbokk mi nga xam ne ci bi kété na fi mun la moom li mu nekk noonu mooy diine maanaam yéene na la parce que seytaane muus ku toll ni bëgg na nit ki dem safara ba ki génn àddina daan la bu ko ñaanal xaraam na subhanallah pour bëgg nga bañ ko ñaanal lii lañ lay jàngal amuñu leneen lu ñu lay jox lu dul lii amuñu lenn lu ñu lay jox lu dul bàyyi loola tere la lépp lu yàlla santaane te comme ni ma la koy waxee chaque jour yooyu yàlla moo ko santaane ci alquran nit ki mooy def choix bu xool ba xam day topp yenn waaju fëlli fii barki démb boo xam ni déjà xamul lu bare jubul amul jikkoy rafet amul benn qualité boo ko mën a toppee mu taxaw di wax ci xelum fitu boppam ak am fitu wax ju rëy na sa wax fort nga yëngal nga am borom yur gu woyof gu dem topp kooku di yëngi jàpp ni nit la topp waxuma ak sëriñ fekk ni toppoo sax nit bay topp sëriñ allahu akbar toppoo sax nit bay topp sëriñ moo tax man benn aaya alxuraan boobu rek laa leen di wax yàlla dafa laaj yàlla moo laaj alam yax nii ndax jotul alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum mu laa la bëggoon andil dama xaar nga daaneel parce que man la yàlla sax indi na benn aaya boo xam ni ñoom lay waxat di leen laaj ak ñi nga xam ne xëy na ñi ngi am problème ci li ñuy wax ñoom yàlla ni alam yaani lilladina amanu kon mi ngi wax ak ñi gëm yàlla waaw kay an taqshaa qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min alxaqi wala yakunu kallazina utul kitaaba min qablu fa taala alayhim al amadu fa xassat qulubuhum wa kathirun minhum fasiquun ay faasix la ñuy nekk sadaqa allahu alazim wax yàlla na kenn du ko tëkkale waxi allah kulli xaal néew ma la ibnu kenn nee na xaw ma
ki ci des denn du Ibnu Mayaba bu ngaar yi en tout cas li ma bëgg a wax mooy alam yax nii waaye ndax jotul nag waaye yéen yàllaay wax de ndax il n'est pas temps ndax jotul alam yax nii lilladina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min alhaq waaye ndax jotul ci ñi gëm ngeen yàlla yéen ñi ko wax seen xol yi toroxlu ci tudd yàlla ay waay dégg ndax li may wax waa ji dikk dina tere yi buñ demee ba amatuñu lay xam nañu lii mënatuñ koo lay mujj gi ñu naan non tere wuñ ko waaye du ngeen fi ngeen koy defee waru leen koo defee foofu waru leen ko utal lim wax yu ñàkk fay waxi picc yooyu nga jëm a xeex zikkar yi mu ko jëlee fii parce que Iblis damay wax ennemi l'islam mi ngi ci biir l'islam gis nga les ennemis de l'islam ci biir ce n'est pas les non musulmans c'est des musulmans soi-disant musulmans bu fekkee ne ay jullit lañ parce que seenu jullit j'en doute dara wóoruma ci néew ma ñu ay jullit néew ma ay jullit lañu waaye wér na ma man Hadj Madiama Fall am naa certitude ak xaqul yaqin ni lu bare ci ñoom bala ñoo génn àdduna seen iman disparaître te xamuñu lu koy yàq. allahu akbar. loolu dama lu ma xam la luñ ma wan la ba ma gis ko te booba damaa laaj ci ñoom ñu wan ma loolu. allahu akbar. ma gis leen ñuy màbbe ca jot jàkka ji ca kaw di wadd. subhanallah. wallaahi lu bare ci ñoom bala ñoo génn àdduna ñàkk iman man maa la wax loolu parce que fa xasat qulubihim seen xol yi dafay mujj wow. pourquoi parce que duñu zikr ndax yàlla ndax jotul alam yax nii lillazina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min alhaq wala yakunu kallazina utul kitaab min qablu ñu bañ a mel ni ñi nga xam ne jot nañu téere ndax temps bi yàgg na fa daala alayhim amadu fa xasat mu wow qulubuhum seen xol ya parce que daawuñu zikr moo tax yàlla ni ndax jotul ngeen di zikr ndax seen xol yi tooy mu ni ñi ko dul def seen xol yi dafa mujj waaw mu mujj nekk ay faasiq moo tax gis ngeen li ciy xew ndeysaan gis ngeen li ciy xew maan ko du ma wax luy woyadeel doomu aadama parce que jëmmi doomu aadama lañ yore xaw ma nag ay jullit lañ wala duñu ay jullit xaw ma si dara mais jëmmi doomu aadama lañ yore donc en tant que jëmmi doomu aadama boobu laa leen di respecté waaye nag du ñu bàyyi mukk suñu Sénégal gi ñu koy def réewu terroriste wala ñu koy def réewu salafiste wala ñu koy def réew moo xam ne ñàkk kersa diine ak mag ñi lay doon. ak mag ñu baax ñi wallaahi. mënul nañ ko xam. moo tax nag man nga baal ma nag tontuwuma leen de. parce que ñu bare dañu ma dimbali ñun amuñu temps benn xale dafa ni ma. Hadj Madiama li ma lay ñaan ñun amuñu jot quoi dañoo am lu ñuy xaar lu bare loo ñu war a jàngal. donc bu ñu fi nekk di ñu tardeel ci gars yi ñëw nañu suñu ñu continuer suñu waxtaan. mais nag foog nga am ñoo dimbali. waaw parce que comme ñoom am nañ jot wax. te tey boo paree sa émission nii dañ koy dagg. waaw commenté yooyu seen mbir la. waaw seen mbir la. léegi nag comme seen mbir la nag da nga leen di jox loo xam ni. comme seen gémmiñ ñu ngi naaj taxul ñu mën a noppi. waaw duñu wax jàmm. déedéet waaw xam nga ñoom dafa barke Dembo Ndiaye dama leen a indil seen pexe yi seytaane xam nga Hadj Ndiaga amul benn projet benn plan bu Iblis teg bu ma xamul yàlla xamal na ma ko. Allahu akbar. yëpp yi mu def ci biir diine xam nga doon nañu ci commencé wala ñu tamali woon. ay yi ci bitik diine yëpp laa xam. moo nekk suñu la yàlla def. yooyu nag laay leeral moo tax ñu am problème. moo tax li ci xew parce que li ko taxoon a dem ca néeg ba la mu demoon néew ci denc waay ba jéemoon maa tontu si moo ko indil loolu moo ko juróoloon waaw dëgg mi ngi nii dellu siwaat na ci dëgg parce que dem nga ba amatoo loo mën a tontu ci lii mu la wax nga préféré saaga ay kilifaam noonu la doxale xam nga loolu ku am respect ci du ko amee honnêteté intellectuelle doo jéem a déformé waxoon nit da ngay ñëw wax ni clairement lii la man xaamamula li Hadj Ndiaga man bu nit taxawoon ni ma da nga juum Hadj Madiama man ko wax nga dëgg su ma juumee pourquoi pas parce que nit nga. parce que nit la. waaw bu ma juumoon bis bu waxuma sax borom xam-xam bu ma juumoon benn xale bu ndaw dikk ni ma Hadj Madiama da ngaa juum ma gis ni wax nga dëgg ma ne ko wax nga dëgg damaa juum. pour le problème. sumiyal insaan bi kasrati nisyaanihi. doomu aadama ñu ngi ko tuddee insaan. fàttekat bi. voilà sumiyal insaan bi kasrati nisyaanihi. kon problème boobu. ki nekk nit parce que ëppalul boppam nit. wallaahi ëppalul kon su juumee day xam ne juum na mais nag juum amagu parce que alxuraan nga waxee ay waxu yàlla nga wax. voilà waaye ñun juumuñu jegewuñu ko sax a juum. moom nag dafa xamul fu muy jublu ak ànd ak xol bu feebar xam nga sëñ Moustapha Sy Al Maktoum. dafa mas a wax benn wax bu am solo. mu ne réer ci biir diine. mu ne réer ki réer garaawul parce que mën nga koo gindi mu ñu xam diine ki réere diine. xamul diine mën nga koo wax moom mu ñëw ci diine mais ki réer ci biir diine. kookoy naqaree gindi. kooku dafay naqaree gindi. parce que moom dafa jàpp ni jullit la. te xamul ni seytaane dugg na ci biir diine ànd ak moom am benn idéologie bu mu ko gëmloo pour pourrir ko à l'intérieur. ñoom ngay gis pour saboter benn waaye dafa ma koy wax barki dem mën na ko noonu seytaane li mu ci jublu saboter melokaanu jullit. parce que yàlla dafa bëgg jullit yi rafet mais seytaane dafa bëgg jullit yi ñaaw moo tax da ngay bàyyi sikki mi mu tasaaroo noonu nga seexub socc di yëy di burusu nit ñi si te sol tubay ju cëkk. doo jiital tubay ju jiitalukaay. duñ ko jiital parce que nee nañ du sunna
du ñu jiital dara léegi da ngay gis kii kilifa gu sikkim bi weex tàll muy dox kanam gi lépp di yëngatu. allahu akbar. parce que du jiital tubéy quoi. léegi dañu bëgg ne melokaan bu salte boobu lañ bëgg jox ko julli pour julli mel ko gis seexlu leen muy nga seexub socc foo jege ci nit ñi burusu ko bàyyi sa sikkim mu ne tasar nga sol tubéy ci magum jëmm paa bu am 60 ans nga gis ko mu sol tubéy ci benn xaftaan bu weex boo xam ni bagage yi ci kanam lépp ay yëngatu dara du nëbbutu ci moom melokaan bu salte bu ñaaw boobu lañ bëgg a melloo julli ci julli ëpp na loolu. seytaane yooyu daf koy def ak yeneen yu bare yoo xam ne daf koy def pour bëgg nit ñi xeeb julli. xam nga seytaane boobu sax bala ngay ñëw ci beneen aaya bi wa iz axadnaa miisaaxakum wa rafa'naa fawqakum tuura bala nga ci ñëw dama bëgg benn entre parenthèse ci ni seytaane di yàqe noonu parce que am na laaj bu may jot ñu bari di ko laaj mooy ñaari rakkay fajar ak li ci yàlla diggee xayrun mina dunya wa ma fiha li ci yàlla diggee te da ngay gis koo xam ni 4 heures day julli fajar parce que da ngay jóg ba war a julli ñun la yonent bi këram la ko daan jullee nga jullee sa kër ñëw ci buntu jàkka ji doon nangu mel ni ko ragal jàkka ji taxaw ci buntu jàkka ji loolu moom ñun ñëpp gisandoo nañ ko taxaw ci buntu jàkka ji doon nangu dugg ci jàkka ji lu dul da ngay dégg mën nga def une heure de temps ci buntu jàkka ji tant que déggoo ñu liqaam doo dugg si ànd ak ñoom loolu tamit bëgg naa nga indi ci leeral maanaam ñaar rakkay fajar comme yàlla nee na xayru mina dunya wa ma fiha. dafa am sama benn rek awa Fall daf ma cee sonnal bis bu ne dama naan wax ko. mat na waxtaane nag. wax ko parce que dama ci ma sa waxtaan ak ñoom ñu xam ko xam nga Iblis dafa xam njariñ li nekk ci ñaar rakkay fajar moom nga wax noonu yàlla ni. xayru mina dunya wa ma fiha ak li ci biiram. moo gën àddina yàlla daf ni ñaari rakkaay fajar moo gën àdduna yëpp ak li ci biiram Iblis ni lii dinaa ko yàq lii daal duma leen ko bàyyee ñu koy am mu fexe ba miite fajar gi dootoo leen julli fajar ngeen di julli ñaari rakkaay naafila guddi lañ leen di fay bu ko yàlla nangoo 99% ci nit ñi dañuy julli fajar defe ni julli nañ fajar amuñu fajar naafila guddi la leen yàlla fay bu ko yàlla nangoo naafila guddi leen fay parce que ba ñuy julli fajar jotul fajar dafa am heure boobu kan moo koy déterminer lan moo koy déterminer lan mooy joxe heure ba montre am ban heure moo doon fajar loolu ma ta laaj ok ba montre amagul waaw léegi boobu ban heure moo nekkoon fajar booba xam nga ñu bare xamuñu man damaa fekkee nekk xale bu ndaw gis ñuy taxaw di séentu fajar ni ngay séentoo weeru koor ah bon waaw fajar dañ ko daan séentu ni ngay séentoo weeru koor loolu de amatul moom xamutuñ sax xamuñu ko sax ñu bare xamuñu tey jii fajar lan la dans la nature heure xam nga julli waxtu julli dañoo am repère dans la nature est-ce que dégg nga li may wax dañoo am repère maanaam tisbaar mooy bu sa takk ndeer nulé wala boog bu tolloog yow tàkkusaan mooy bu doublé sa jëm timis mooy bu demee ba cañeeri jant bi lu xonq li disparaître gis nga fajar mooy bu demee ba rëddu fajar bi xar baatu fajar gi xar na di nga dégg baatu fajar gi xar na xam nga baat boobu di nga ko dégg parce que dafay am à l'horizon ci penku gi benn trait bu weex bu def nii moom la ñuy séentu ba gis ko trait bu apparaître ñu ne ah fajar gi xar na de ñu ne say diw ay ca salaatul allahu akbar mu soog ni asalaatul xayri min an-nawm bi ñu fajar jot ni ñu soog a julli ñaari rakkaay fajar loolu mooy vrai fajar mooy dañ ko war a séentu ba gis trait bu weex bi nekk à l'horizon apparaître wane li féeti suuf gën a xaw a clair li féeti saw gën a lëndëm ñu gis ni kon léegi fajar gi xar na ñu soog a salaatu ñu soog a julli ñaari rakkaay fajar léegi seytaane dikk ni leen ñoom borom tuba yu gàtt yooyu ñoo ko fi indi ñu fexe ba waxtu fajar boobu ñu leen koy julliloo suba daal ni léegi fajar da nga koo war a julli 30 minutes avant ba pare ni yonent bi fajar këram la ko daan jullee léegi pour Iblis am prétexte bu mën a fexe ba yàq seen fajar d'abord daf naa leen yonent bi këram la daan jullee fajar kon yow sa kër nga war a jullee fajar léegi nag pour nga mën a jullee sa kër fajar pour mën a bokk ak nit ñi foog nga julli 30 minutes avant moo tax da ngay gis ku julli fajar ñoom tudde la muy tudde fajar jullee ko këram ba pare ñëw ba agsi ci buntu jàkka ji ce qui est triste su ma ko gisee damay triste nga gis ko mu taxaw ci buntu mel ni jàkka ji dafa xaram billaahi mel ni dugg ci jàkka ji dafa xaram billaahi nga gis mu taxaw ci buntu jàkka ji ne la di xaar mel Iblis ni ko bu dugg ci jàkka ji de jàkka ji baaxul mu taxaw di xaar ba suba jot mu ne parce que waaw boo xasee ba julli boo duggee ci jàkka ji da ngaa war a nuyu jàkka ji te julli xam nga est-ce que gis nga ngir yàlla non man je comprends pas Ndiaga kon ñaari rakkaay yi ñuy def tahiyatul masjid bëgguñu koo def parce que da ngaa boo jullee fajar par da ngaa war a julli suba rek léegi nag ñoom day jàpp ni waroo faa defaat dara kon léegi nag Iblis ne léegi bu leen dugg ci jàkka ji bu ko defee du ñu am fajar du ñu nuyu jàkka du ñu am dara parce que Iblis day gor yëpp ay waay Iblis
ne ko doy bu dugg ci jàkka ji léegi mu mel ni jàkka ji dafa mel ni jàkka ji léegi dafa xaraam da gis ku taxaw nii lëng ñi la ngaaral di xoolee ba ñi allahu akbar mu daal di lëfër lafar dugg bu duggee sawaay kàbbar asalaamaaleykum pëccët iblis di ko duwal bu fi toog di si kat bu waxtaana amul astaxfirullah amul dara tëbal daw mu ne pëccët dem yoonam mel ni fas woo tekki mais man ni attends mais ñii est-ce que dëgg sincèrement ànd nañoo ak seen xel non xalaatuñu c'est ça mon problème seytaane noonu la fexe ba détruire ko wekki ko léegi nag ñun la fajar gi boo jullee fajar ba pare 5 minutes après 10 minutes après 15 minutes après lan moo tax ngay dégg asalaatul xayri mi na noo benn jàkk nga toog lu yàgg diggat beneen def ko toogaat lu yàgg soo ko diggat beneen def ko pourquoi parce que loolu moom ñëpp dañuy gisandi parce que jàkkay bii day salaatu nga toog tuuti dégg beneen jàkk salaatu toogaat tuuti am na ñoo xam ne weeru ko sax dañ man du ma base bi ci salaatu parce que dañuy teel a salaatu waaw parce que ñooñu ñëpp instant boobu ñu salaatu ci la ñuy julli fajar te fajar jotagul kenn amu ci fajar kenn amu ci fajar ñun ñëpp Iblis supprimé na seen fajar li yàlla ni ñaari rakkaay fajar moo gën àddina ak li ci biiram Iblis ni du ngeen ko fi amee léegi nag ci gaa yooyu la koy jaar fexe ba ñooñu ñëw daal ne yonent bi këram néegam ak jàkka ji dafa mel ni ci chambre à coucher ak salon ci jàkka ji la dëkkoon ci biir jàkka ji la dëkk chambre à coucher ak salon rek la mel wallaay ñu ne sa nga julli sa biir néeg ñu génn avancé dugg ci salon bi daan taxaw jiite léegi ñu tuddee ko noonu yonent bi këram la daan jiite parce que Iblis toujours am na ay technique yu mën a utiliser ba indi la yoo xam ne yow da ngay kii léegi bu ñëw bi daal noddee Ibnu Maktum salaatu bu ci la ñuy soog a nag daal ni voilà léegi ayca bu ko defee ñoom bu ñu nekkee seen i kër soit heure ba leen neex déjà heure ba ñuy jàpp ni mooy suba fekk na booba heure boobu fajar la moo tax da ngay gis ni dañuy julli fajar julli suba ba pare nga gis mu lëndëm du leeragum waaw xam nga loolu da nga koy gis bari na jëlee ngir yàlla yonte bi daf ñu na ngeen leeral seen suba suba mooy waxtu wi nga xam ni bëccëg bi mi ngi génnee son suuf mooy mi ngi commencé di transparent di clair xam dañ naan la fajar mooy boo demee ba ñaar nga mën a xàmmee wëñ gu xonq ak wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul am ñu ne boo demee ba gis nit xàmmee ko nga xam ne kon mi ngi commencé di leer fajar instant bi mi ngi commencé di leer heure boobu mooy fajar mais waxuma la fajar gi waaye suba gi ci boppam buñ koy julli day fekk mu la dëpp waaw suba gi ci boppam bu ñu koy julli day fekk mu lëndëm këriis da ngay julli suba pare mu lëndëm këriis xam nga sëñ Lamine Sall indi woon na fi waxtaan bu mel noonu xaw a indi tuuti polémique mooy waxtu yi ñuy jox ñun fan lay jógee moo tax boo teewluwul lii doo ko comprendre dafay ci këyit yi ñu te dañ koy séddale sax ci jàkka yi mais bien sûr xaw ma fu muy jógee xaw ma ñu ko indi mais boo basé woo ci bi mujj maanaam heure bi nga xam ne moo gën a tardé exemple bu fekkoon da ngaa ji maanaam tey yi ñun la 6h25 mooy suba yow 6h30 mooy suba léegi yow 6h05 6h35 wala 40 wala 45 parce que ñetti weerante yi foofu la nekk ñii ni 5 minutes après boo mën a jàng ñaari xisib ñetti isib ak yooyu nangam donc d'accord en tout cas 6h nga dooli 5 minutes wala nga dooli 10 wala nga dooli 15 minutes soo ko julli mais il faut nga nekk ba quand même ba heure boobu jot fajar gi jot fajar gi dafa war a commencer di clair ba nga xam ne boo gisee da ngay xàmmee parce que instant boobu nga xam ne cañeeru premier rayon soleil bi ñi ngi def benn mi ngi génne son souffle moom mu tax mu am éclair boobu day tax mooy tax ngay gis ce qui veut dire que mi ngi commencé di leer moo tax yonte bi di leen leeral seen suba booy julli suba dafa war a leer soo ko julli suba waaye da ngay julli waxuma la fajar gi waaye suba gi ci boppam na lu leer waaw loolu mooy problème noonu la Cheikh Ndiaga seytaane supprimer ñaari rakkaay fajar ci Sénégal yëpp jaare ko ci gaa yooyu ba kenn du ko am da ngay julli ba xotteeku ndekete yow amoo fajar ñaari rakkaay bu fekkee yàlla nangu na ko ñaari rakkaay guddi la fay kon daal naa fi la ngay am